asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw ba ñu leen ñoo ngi leen di ziar bu baax xibaar yi tey dañ koy door ci doomu Belgique bi di Kevin De Bruyne moom nag dafa blessure bu yàgg blessure boobee nag mën naa dem ba luy tolloo 4 mois wala lu ko ëpp ndax kat gone gi atum 2023 moom dootu ci football xanaa janvier jom kaw moom la gone gi di footballaat loolee nag bokk na ci li tax Pep Guardiola ak waa Manchester City di gaawantalu ngir mën a xaatimal contrat doomu Brésil bi di Lucas Paqueta ndax kat mu gaaw ñëw mën a remplacer foofee Kevin De Bruyne waaye nag ñi nga xamante ni ñooy Hammers yi di waa West Ham dañoo xaw a dëgër bopp lool te it la ñuy laaj ci xaalis bëri na lool waaye Manchester City am nañ njolturu rafet ne dinañ jot ci gone gii di Lucas Paqueta. gonek City gi itam xaar na Barcelone ba sonn waaye Barcelone koom-xoomam may ko mu jënd gone gi nag la mu décidé maanaam dogal la mu jël moo di toog ca Manchester City continuer doxal foofee ndax bu dul Barcelone bëggut a dem ci geneen club gone gi nag jamono ji mi ngi waaj a juboo ak waa City ngir ñu xaatimal ko contrat bu bees gone gi mën faa toog ba 2026 te loolee nag daanaka rek sotti na waaye buñ ko officialiser rek daañ ci dikkaat ak yéen li wérte wóor moo di Bernardo Silva dina yokk contrat ca Manchester City. nit ñi di toogee noonee la am ñuy génne ku ci mel ne Aymeric Laporte moom day génn ndax club bii di Al Nassr bu Sadio Mané juboo nañ ak waa Manchester City ci jël doomu Espagne bi nga xamante ni moo di Aymeric Laporte mu dem ca Arabie Saoudite doxal foofee te waa Manchester City nag nangu nañ ñaari club yi juboo nañ tuut rek moo ca des ngir Laporte mën a jóge ca Manchester City dem ca Al Nassr bu ñoom Sadio Mané gone gii nag di doomu Belgique it ci ñi nga xamante ni waa Manchester City bëgg nañ ñu dugg ci gone gii ci ñoom la bokk ndax kat ginnaaw ba fa Riyad Mahrez jógee dem ca Al Ahli ca Arabie Saoudite ba léegi amaguñ ko wuutu waa City nag li ñu bëgg moo di dem ca ren jëli gone gii di doomu Belgique di wuyoo ci turu Jérémy Doku mu dem foofee remplacer Riyad Mahrez. ñu jël AS Roma bu José Mourinho ñoom nag ñi ngi defaraat seenu club ñi ngi koy tabax ndànk-ndànk ginnaaw bi nga xamee ne nii xaatimal nañ contrat Leandro Paredes jox ko numéro 16 ba moom lay boot foofee waaye nag indaale nañ kii nga xamante ni moo di Renato Sanchez moom nag numéro 20 bi lay sol ñoom ñaar ñëpp xaatimal nañ leen contrat te it ca Paris Saint-Germain lañ jóge ñoom ñaar ñëpp kenn ki nag dañ leen koo jaay muy Leandro Paredes waaye Renato Sanchez moom dañu leen koo abal dem ci waa Liverpool ñoom nag ginnaaw ba ñu songoo mbiri Moïse Caicedo ñàkk ko jël kii di Romeo Lavia moom it ñu ñàkk ko jamono ji ki ñu bëgg moo di Boubacar Kamara indi ko ca seen équipe boobee mu taxawal leen ca sis ba waaye du Boubacar Kamara kese ndax gone gii di Sofiane Amrabat waa Liverpool ñu ngi koy bàyyi xel doomu Maroc bi nekk ca Fiorentina Liverpool li ñu bëgg moom it mooy jënd ko indi ko foofee waaye yemuñu ci ñaar ñooñu képp waaye kii nekkoon ca Ajax di Ryan Gravenberch te daaw mu demoon ca Bayern waaye doxalut foofee Liverpool bëgg nañ ko waa Manchester United tamit bëgg nañ Ryan Gravenberch waaye gone gi moom bu dee day dem bay dem li ko gënal mooy dem ca Manchester United waaye Liverpool moom Ryan Gravenberch bëggu faa dem. ñu jël waa FC Barcelone ñoom nag seen directeur sportif bii di Matteo Allemani fin mercato bi bu ñëwee maanaam mercato buy jeex le 2 septembre moom dootul nekk directeur sportif Barça. daaw nag demoon na bay waaji jóge Barça ñu jékki-jékki retournement de situation am Matteo Allemani toog continuer foofee ca Barcelone waaye jamono ji nag moom buñ eggee ci le 2 septembre Matteo Allemani du doonati directeur sportif bu Barcelone waaye Barcelone am nañ beneen directeur sportif muy Deco jamono ji officiel na Deco bu 2 septembre ba nga xam ne Matteo Allemani quitté na Deco mooy doon directeur sportif bu Barcelone nekk Barcelone gi it di Ansu Fati moom nag tey ji journal bi di Diario AS moo génn xamle ne gone gi jël na ndogal bëggatut a toog ca Barcelone waaye loolee mu wax nag journal ya nekk ca Barcelone yu ci mel ne Mundo Deportivo dañoo weddi waxam joojee waaye nag journal bi moom li mu wax jamono ji moo di ne Ansu Fati dafa bëgg a jóge ca Barcelone tontu bi nag kenn xamagu ci dara waaye fii ak fan yu néew rek ëllëgu gone gi ñu formé ca Masia ba moom daañu ci am lu leer nag di tàggat Barcelone yi di wuyoo ci turu Xavi Hernandez moom ak dongam bii di Rafinha dëkk ca Brésil seeni daan wàcc na xam ngeen ne keroog bi ñu jàkkaarloo Xetafe dañ leen a rouge ñoom ñaar ñëpp Rafinha moom ci ab
diyel la demoon ak beneen joueur daal di koy dóor moom dana toog ñaari match yoo xamante ni du football ndax daa coñca waajoojee ruusam bi nag ñaari match lay toog yoo xam ne du football Xavi it da doon kaas bañ ruus ko moom it dana toog ñaari match du football ndogal loolu la waa Liga bi jël ci coach bii di Xavi Hernandez ak dongam bii di Rafinha gonek Barcelone nga woon di Neymar Junior nag jamono ji ma ngay def bës te Arabie Saoudite ndax xam ngeen ne démb lañ ko officialisé mu doon joueur Al Ahli waaye may yi nga xam ne ña ngi koy jaay foofee te turu Neymar nekk ci ginnaaw lu matul juróom-ñaari waxtu jaay nañ ci ñaari junni moyen yoo xamante ni Neymar lañ ci foloke maanaam Neymar moo nekk ca ginnaaw moyen boobee kii it ancien Barcelone la di wuyoo ci turu Youssouf Demir di doomu Autriche gone gi nag Galatasaray moo ko moom jamono ji waaye aale na ko fële ca Suisse club bu ñuy wax FC Bâle fa lay doxal saison bii di ñëw muy Youssouf Demir di gone gu mën a football ñu jógee ci Barcelone dem ci waa Chelsea ñoom nag gone gi di Romelu Lavia dina xaatim contrat ci seen club ba loolee moom lu mën a ta ñàkk la fii ak suba nag mën nañu koo siiwal Romelu Lavia nekk joueur Chelsea waaye it gone Crystal Palace gii di wuyoo ci turu Michael Olise jege na lool moom it ngir dem fële ca Chelsea kon nag Chelsea jamono ji ñi ngi def mercato bu baax te ñi ngi jënd ci gone yi bu baax a baax ni ñuy jëndee nag noonu la ñuy jaayee ndax gone gii di doomu Maroc di wuyoo ci turu Hakim Ziyech dana dem ca Galatasaray visite médicale yaak yëpp jàpp nañ ko Hakim Ziyech daal moom bu saison bi tijjee fële ca Turquie ca club bee di Galatasaray lay doxal ndax Chelsea juboo nañ ak équipe boobee champion du monde argentin bi nag di Acuña nekk ca Séville waa Aston Villa dañ koo bëgg ndax ñoom kat li ñu jàpp moo di gone gii di Lucas Digne dana dem ca Arabie Saoudite club bu ñu naan Al Ahli waaye jàpp nañ ne bu demut ci Arabie Saoudite dina jóge ca seen club boobee looloo tax ñu bëgg a indi gone gii di Acuña mu dem wuutu ji kee di Lucas Digne di doomu France gone gii di Wilfried Singo moom ca Monaco lay fubal ndax Torino ak Monaco juboo nañ ci lépp gone gii di latéral di wuyoo ci turu Wilfried Singo ca Monaco lay football ren ji kii nag moom officiel na muy Robin Gosens nekkoon latéral fële ca Inter Milan jamono ji dem na ca Union Berlin gis ngeen ko noonu mu sol moyen bi kon Robin Gosens ca Allemagne ca Bundesliga ba lay football saison bi bu dooree foofee waa Olympique bu Marseille nag moom bind nañ ñi nga xamante ni waa UEFA bataaxal ngir boole leen ngir jooytu foofee arbitre bi doon arbitre match bu démb bi ndax kat arbitre ba lim doon arbitré waa Marseille loolee juboowuñ ci ak moom maanaam lam doon arbitré maam da leen a metti lool ndax kat tegu ko ci yoon loolee la waa Marseille jàpp moo tax nag bind nañ yónnee waa UEFA ngir ñu def saafara ca loolee ginnaaw ba nga xamee ne Neymar jóge na Europe dem ca Arabie Saoudite club bu ñuy wax Al Hilal ñett ñi nga xamante ni ñoo nekkoon jinne fii nii ci Europe ñoom ñëpp jóge nañ ci Europe Cristiano Ronaldo ak Neymar ña nga ca Arabie Saoudite Lionel Messi ma nga ca MLS ba kon daal ñett ñi nga xamante ni amoon nañ jamono lu ne ñu def ko ci Europe ñoom ñett ñëpp jamono ji sori nañu Europe ñoom nag dundal nañ ñu ay moment yu neex maanaam dundal nañ ñu jamono yu neex ci football kon daal ñii nii moom war nañ leen a sant gërëm leen ni ñu leen di sante ak gërëm yéen it noonu lañ leen di sante di leen gërëm ndax xibaar yi buur na xanaa rek di leen fàttali ku seetaan vidéo bi nga abonné ci page bi bës cloche de notification bi nga xam ne luñ dugal kenn du la ca njëkk a jot nes tuuti daañ ñëwaat ak yéen ci yeneen xibaar jaa ngeen jëf